léegi laa wax sëñ Xaadim ma ne ko xoolal sëñ bi itteem ji rek salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yasfiya qalbi jarih xoolal ma jooju wax sëñ bi julli goo xam ne fii ci àddina damay wan xar kanamu yonent bi ayaanan ci ay bët nag laa wax ngir lan li yasfiya qalbi jarih ngir xol bii nga xam daa ŋar ci bëgg yonent bi sama gis yonent bi rek ko mën a saafara waaw te leer na ma ne moom jam-jam yooyu moom déedéet sëriñ bi demaale wu ko fii la koy gis ayaanan ay gët bu nekkoon sax salaatan turini wajhahu rek bañ ca tege ayaanan sax ñu ne kon gént lay wax waaye salaatan turini huna fii wajhahu xar kanamam gi ayaanan ci ay gët li yasfi qalbi jarih ngir mu mën a ramm sama xol bi saafara ko ci ŋar gi mi ŋar ak góom yi mu yor ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nu nit naka nu nit waaw nu nit dañoo war am yitte dañoo war am yitte waaw ndax bu jàppoon ne kilifaam googu yi muy wax bët mënatu koo gis ngir lan fàddu na ci alamul bashariya bi ci naasut bi déedéet waaw waaye gis na ne moom ñee mu jiite woon ñaari rakkaaya te nekkatuñ woon ci alam bi seen maqaama li muy rëy rëy yonent bi leen gën a rëy maqaama fa yàlla kon ñooñu buñ mënee dellu siwaat addina di julli ci ginnaaw yonent bi sëñ Tuuba am na yaqiini ne moom mën naa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayaana waaw kon yaqiini ila aljannati ma laysa yuhmalu rasulun karimun baytana saara ahmalu waaw ci daaru ma naan waaw nee na yonent bi siyaar si na ko foofu xasida yi léegi-léegi nga yër ci loo xam ne sax da nga naan du ma ko wax ndax ak mayam la moo ko sañ a wax moo taxit wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis da ciy waxtaanee mayam waaw te yàlla moo ne lenn ci yi ma la xéewalal wa ma bi ni'mati rabbika naka xéewali sa borom yi fa haddis dee ko waxtaanee sëriñ bi def ko ci xasida yi ngir bëgg jullit yi xam ne man mii kat xéewal gi yàlla ma ko may maa ngi koy waxtaane moo ci ne ak lan tudd yàlla ala bi dikrillahi tatma'innul qulub ak lan ay istighfar istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaykum midrara lan salatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu sallu ala nabi ya allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ak lan madhu nabi kan moo jëkk a def madhu nabi qala jalla qaa'il wa innaka la ala xuluqin azim yàlla moo ko njëkk a tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim kon keneen kuy taggaat da ngay topp ci ginnaaw tagg woowu rek ndax tagg woowu dafa mëdd taggi jaam ñi wa innaka la ala xuluqin azim mooy bi mu ko bëggee delloo boromam daa wax ne du man de ndax yàlla da ko ne yow daal kenn gënu laa sell ay jikko kenn gënu laa tedd ay jikko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mu delloo pot bi ca ndaala bi mu naanee ba noppi daal ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yow yàlla yaa ma yar moo tax nga rafetal sama yar adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla yaa ma yar yaa rafetal sama yar biñ ko nee nag kon luy sa mission mu ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaq lee ñu ma taggee woon moom la ñu war mottali ko def ko ci jàmm ñi moom yàllaa ko yar mu ñëw pour yar nu li yàlla def ci moom muy makaarimul axlaaq mu defal nu ko moo tax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yonent bi mooy sunu royuwaay moo tax Seexul Xadiim moom ne ko secc rek waaw ne ko secc rek ko usuka tasxiini bi hasa busaara wali qutta faydan axjala albahra walfulka léeg-léeg sax walfulka fii mu ne wal wabla nga xam ne ay ceeboog ab tawak géejëg lu ci nekk da koy misaal ne moom may yi mu amee ci yàlla ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gàccaal géej yeeg dex yeeg taw yeeg te xoolal taw ak ni mu amee njariñ taw lu ne la mën a saxal kon sëriñ bi naka la mën a ëppee njariñu taw te gisuñu lim saxal
imaanu billahi la saxal suñ jëmm yi waaw taqwallahi la sëñ Tuubaa saxal suñ jëmm yi kon sëñ Tuubaa gën a tabe suuf si ñax la ñuy jox jàmbaar la jox ñu gàncax yi jox ñu yeneen ak yeneen waaye imaanu billahi taqwallahi ak lan maarifatu billahi waaw arfan waaw sol nu yàlla nu fees dell rek waaw ba noppi nag doon saaku bu ñu sànni ci mbartal rek muy dem bari njariñ lool fu mu yegg nu man cee togg añ togg ci reer añ ci waaw waaye nag duñ doon bëri ko rek bu ñu sànni ci mbartal bu defut dara karang-karang ji day bari rek waaye fu mu yegg du maye diw waaw saakub sàmba ñukk buñ fees ba sol ba mu fees sànni ci mbartal mi rek muy daagu waaw kër gum romb rek nga natt sa njël waaw waaye bëri ko bu vidd moom sëñ bi koñ bépp danañ ko dégg buy jàll loolu mu noonu waaja day jàll noonu waaw waaye nag ku yor boolam ba génn tamit wax dëgg bu bee du am diw waaw sëriñ bi noonu la ñu def sol ba ni mut waaw moo tax ku fi xoole ba yaraax mbaa nga xoole ba sam picc naaw am nga problème booy boo nga wëlbati ko dem ca dex ga jéem a nappi ca picc ya rek waaw picc yi du jeex picc moo xam ne sëñ bi manes na koo misaal junniy ñay man ngay lakk di supp ak lu ne nga di ko def te du jeex mukk waaw looy xoole ba sam picc yi naaw du jeex cër boo dagg mu saxaat waaw ma indakum yanfaddu ma indallahi baqin li fi yéen day jeex waaye la fa yàlla moom du jeex waaw sëriñ bi nag bi mu xamee ne sànqalam sii bu ko ruyee jox nu ay xiiboon lañ manees na koo naan ci benn jant daa jël sànqalam jaxasee ak sànqalu si yàlla loolu mooy moom ci wetu boroomam subhanahu wa taala moom daa amut moom dafa dàq boppam moom daa faddu ci kanamu yàlla subhanahu wa taala dafa faddu ci kanam yonent bi sax dafay faddu kon nag nan farlu dooni murit dooni saadix